bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala maa ngi tàmbali sama kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi irrahmani irrahim di sant yàlla di julli di salmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saabaam ak liggéey ak konam ba di nuyu mbokk yëpp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu nu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu ñaar fukkeelu jataay ak ñaar ci sunu saar wu mag wu tedd wi di faatihatul kitaab noo ngi woon ak yéen nag ci tafsir yi sëñ bi indi ci faatihatul kitaab tey nag dañuy dem ci Majmahun Nurayni am na lu fa sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu indi ñu indi leen ko tey faidatun fi dikri maana al fatihati nee lii njariñ la ci tudd maana fatiha dal ci teg ne xaala allahu taala wa laqad aataynaaka sab'an min al masaani wal qur'aani al aziim jox nañ la juróom-ñaari ci masaani ak alquran yu mag mu ne summiyatil masaani li annaha tusanna fi kulli salaatin soog caa teg ne waalam anna alfatihata mustamilatun ala sab'i ayatin naafiyatin li abwaabi jahannama mu ne xamal ne fatiha dafa làmboo juróom-ñaari aaya yoo xam ne dafay dàq buntu jahannama mu ne alhamdulillahi rabbil alamin soo waxee ne cant mboolem xaajo ñeenti cant yi ñeen na yàlla mi borom bi ndefi mu ne nafatil haawiya summiyatil haawiyatu haawiyatan li annaha tahwi bi ahliha sab'ina xarifa neen sawara woowu ñu tuddee haawiya boo ne alhamdulillahi rabbil alamin rek ñu dàqal la ko lu tax ñu tuddee ko haawiya ndax borom dafay xaawiya ko ci biiram juróom-ñaari nawet mu ne boo ne arrahmaani rahim nafatil jahim boo ne arrahmaani rahim mu daqal la sawara wu ñuy wax jahim boo ne maliki yawmi diin nafati sair mu daqal la sawara wa ñuy wax jahim boo ne yàlla mooy borom bis penc ba mooy borom bisu fay ga nee na mu daqal la kër ga ñuy wax ci sawara saxiir boo ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nafat saxara mu daqal la kër ga ñuy wax ci sawara ci jahannama saxar boo ne ihdina siraatal mustaqim yàlla nag ñu gindi ca yoon wu jub ba mu daqal la nafatil xutamata mu daqal la kër ga ñuy wax ci jahannama al xutama boo ne siraatal ladina an'amta alayhim yàlla nag ñu gindi ci yoon wu jub ba mooy yoonu ña nga xam ne ñoom nga xéwale mu ne nafat la baax mu fegal la sawara wu ñuy wax la saa boo ne xayril maxdubi alayhim wala dallin waxuma nag yoon ba nga xam ne ña nga mere wala ñu réer ci lañ nekk waxuma yoon woowu de kon nag ñu def ci yoon wu jubba te mooy yoonu ña nga xéwale mu ne nafat jahannama al muaddatu li ahli al kabairi min ummati muhammadin sallallahu alayhi wa sallam alladina amanu wa lam yatuubu boo waxee xayril maxdubi alayhim wala daalin mu daqal la jahannama nga xam ne mooy kër ga ñu xaroo ñi def bàkkaar yi mag ci xeetu saydina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam ñi nga xam ne gëm nañ yàlla def bàkkaar yu mag yi te tuubuñu ko ñoom la ñuy dugal
jahannama te boo nee gayril maxdubi alayhim wala daalin yàlla faral la jañal la jahannama jooju. mu teg ci ne waalam anna alfatihata mustamilatun ala sab'i ayatin mu ne xamal ne fatiha dafa làmboo juróom-ñaari aaya waaye nag mu séddale ko nii arbaun minha sanaun ala allahi taala bil majdi ñeenti aay yi moom tagg yàlla ak bàkk ko ci màggal ko moom la wa salaasun minha du'aun ñetti aay yi di ñaan kon muy juróom-ñaari aay yi mu ne awalu sanain tagg ga njëkk ci fatiha mooy bi nga ne alhamdulillahi rabbil alamin mboolem xaaju ñeenti cant yi ñeel na yàlla mii borom mi ndefi mu ne alhamdu huwa almathu bi kulli kamalin wala yastaxiquhu ala alxaqiqati xayrullahi rabbil alamin wala yastaxiquhu ala alxaqiqati xayrullahi ba nga ne nee na ak cant mooy tagg ci bépp mat te tagg woowu ci bépp mat nag kenn yeyoo ko ci dëgg-dëgg ku dul yàlla kon mboolem xaaj ñeenti cant yëpp day dellusiwaat ci yàlla ndax moom mooy ki yeyoo bépp mat boo nee rabbil alamin mu ne huwa rabbuhum wa sayyiduhum wa malikuhum wa xaaliquhum wa raasiquhum wa muslihu ahwaalihim xaalan wa maalan fadlan minhu la wujuban alayhi rabbil alamin mu ne mooy borom bi ne fi mooy seen sang mooy seen seigneur mooy ki leen moom mooy ki leen bind mooy ki leen di wërsëgale mooy kii yéwénal mbiru alamin yi ci li teew ak liy ñëw loolu yëpp nag suñu borom di ko def muy ngëneel lu jóge ci moom waaye doonul lu war ci moom kon gis nga alhamdulillahi rabbil alamin loolu yëpp ngi ci biir mu ne arrahman moom moo gën a matale lu aju ci moom waaye mooy baat ba gën a jagoo ci maana ahammu mutaallaqan wa axassu lafsan maanan ahammu mutaallaqan mawlaanahu rahmatu aamatan ala almuminina wal kafirina fi dunya kon arrahman yërmaane jooju dafa matale ñu gëm yàlla ak ñi weddi yàlla fii ci àdduna axassu lafsan mooy moom kat defutule rahmaan keneen ku dul moom yàlla arrahim moo gën a ëmb baat bi lim ëmb moo gën a matale waaye moo gën a jagoo la aju ci moom kon yërmaande yi arrahim dañ koo jagleel spécial ci jaamam yi nga xam ne gëm nañ ko ci àllaaxira nga xam ne yëfar yi bokkuñu ci wa maxna axassu mutaallaqan mawlaana rahmatuhu xaasatan bi ibaadihi almuminina fi l axirati duna alkafirin kon arrahim yërmaande yi àllaaxira la nga xam ne ñi gëm yàlla rek ñoo koy am ku gëmul yàlla amu ci cër mu ne maliki yawmi diin yow yàlla yaay ki moom bis ba nga xamee ne dara du fa jariñ lu dul diine te mu ne bis boobu nag mooy alaxira anta al maliku lil yawmi allati laa yanfaxu fihi ila diin wa huwa yawmu alaxira mu ne iyaaka naabudu ay laka naabudu yow dong la ñuy jaamu wa iyaaka nastain
ndimbalit ci yow rek lañ koy sàkku ay natlubu minka al-awna wa huwa xalqul qudrati ala taati wal ismata min al maasiyati noo ngi sàkku ci yow ndimbal te ndimbal loolu mooy nga defal ñu kàttan ñu mën laa topp waaye musal ñu ci ay ma yàlla wala iltihaafa bin nixmati wa rifqa fi lxayaati wa ba'da al mamaati wal hidaayati lil imaani wa tawfiqi li taaxati kon iyyaaka na'budu iyyaaka nasta'iin muy noonu nag ñu jox xéewal daal ci yow lañ koy sàkku ak ñewantal ci dund ak ginnaaw buñ faatoo ak gindiñu ci gëm yàlla ak tawfeexaluñu ci topp yàlla mu ni ihdinas siraatal mustaqiim yàlla nag ñu ci yoon bu jub ba ay wafiqnaa maa siraatil mustaqiim alladi laa iwaja fiihi wala inhiraafa nag ñu dëppale tawfeexaluñu ñu teg ci yoon wu jub ba yoon wi nga xam ne amul ay jàdd amul ay ñal la yoon wu jub xocc wa mu nekk tariqil ilmi wal huda nekk yoonu njub ak xam-xam laa tariqal jahli wal hawa waxuma nag yoonu réer ak topp bànneex mu ne li qawlihi taala ngir suñu borom mu kawe ma wax jëm wax ne wa anna haada siraati mustaqiman fattabi'uhu sama yoon waa ngi ni jub kocc kon na ngeen ko topp bu ngeen koy toppee bimtisaalil awaamir yi ci topp ndigal yi wajtinaabi nawaahi ak bàyyi tere yi wala tattabixu subula bu leen topp ñal yi te mooy sàggane jëfe ndigal yi ak bàyyi tere yi wa hiya turuxaatu bimtisaalil awaamir yi wajtinaabi nawaahi mu ne ay at turuqa zaazata mooy kon ñal yi rek wala xaasilu li am te am nag annaka isaa taraka alfajr amiq wajtanabta amma siwaahu mimma kaana min turuxaati tariq talqa rabbaka aw anta naajin min adaabil xariq nee li am te am daal boo suboo yoon wu jub xocc bi alfajrul amiq ngir mi te maytu ne ko nag ñal yi ca soqi ko maytu ñal yi da nga dajeeg sa borom de da nga dajeeg sa borom te da nga mucc ci mbugalum lakk waaye wa in xaalafta al amra wa waqaxta fi tilka turuxaat wa waqaxta fi l halaaki nee na nag bu fekkee da ngaa wuuteeg ndigal yi jaar ci ñal yooyu sànku rek fii rek alku rek li anna kulla tariqin alayha saytaanun muddaalun mudillun ndax yoon wi kat ñal yooyu saytaane ju réer tey relaté maa ngi fa mu ne ka tariqi ahlil hawa wal biday nekk yoonu ñu topp seen bànneex ak ñooñ bidaay mu ne as siraatu siraataani xissiyun wa maanawiyun nee na yoon nag ñaari yoon la xissi bi nga xam da nga ko mën a làmm daj ko nekk suñu yoon yi ak boo xam ne kajug maanaa la mu ne al xissi huwa al mawduhu li ahli dunya nee na xissi bi nag mooy li ñuy defaral ñooñ àddina wal maxnawi nag huwa al mawduhu li ahli al aaxirati bu dem kajug maanaa bi nag mooy li ñu defaral ñooñ alaaxira mu ne kon wa man salaka al xissiya salima min al maxnawi ku sóobu yoon wi nga xam ne mooy alxissiya nga mucc ci yoon wi nga mucc ci alaxira mu ne siraata alladina an'amta alayhim ay wafaqna maaha bi kamaali l imaani kamaali l anbiyaai wal awliyaai nang ñu tawfeexale yoon wi nga xam ne ñoom nga xéewale ci gëm yàlla gu mat sëkk nekk ni ko wali wi amee ak anbiyaaw yi gayril maxduubi alayhim waxuma nag ñi nga xam ne danga leen mere ay laa siraata alladina xadibta alayhim kal yahudi wa nasaara waxuma yoonu ña nga xam ne leen mere de mel na yahudi ak nasaraani wala daalliin waxuma nag ña nga xam ne dañoo réer waxum xawbun
adallahum allahu an tariqil hidayati mooy ñi nga xam ne yàlla moo leen réeral walif yoonu njub wa ñu tegu ci ilaa tariqat dalal ñu tegu ci yoonu sànq wa kal muxtasilati naka muxtasile wala jabariyati naka jabariyati wala xadariyati nekk ñu ñëwee al xadariya kon sëñ bi nee na kon wala daal ne fii mi ngi ko firi waxul ñi nga xam ne ñoom aw nit lañ woo xam ne yàlla moo leen réeral ci yoonu njub wa ñu tegu ci yoonu réer wa mu ne kal muxtasilati mel ne ñi wooyee al muxtasilatu ñun ñooy al muxtasilatu al muxtasilatu ab kuréel la wax ne ñoom ay waa biddaa lañ dañoo jaar ci ñàll wi ñoom de melaw yàlla yëpp dañ koo dàq benn yàlla xalim la ñu ne yàlla laysa bi alim wala xakim wala samih wala basir yàlla xamul du xarañ ku xarañ du koy aji dégg du koy aji gis ñoom daal dañoo weddi melaw yàlla yooyu yëpp ñoom it dañoo wax ne ku day may yàlla ku may yàlla fa huwa muxlajun fi naar moom da ngay sax sawara ñu ne ku njaaloo day sax ci sawara ku naan sàngara day sax ci sawara kon al muxtasilatu ab kuréel la nga xam ne ci lislaam lañ bokk waaye nag mubtadi'a lañ am nañ ay réeral yu ñaaw a ñaaw bu ca gën a ñaaw mooy dàq melaw yàlla yi loolu nag ko ne xam ne ak sànkute la yàlla nañ ci yàlla musal kon al muxtasilatu kuréel googu kon moom la sëñ bi wax foofu muxtasilatu kon kuréel la ci lislaam ñi ngi sosu ci al awaaxirul xasrul umayyu waaye gën a yaatu nag gën a fës ci xasrul xabbaasi yi ñoom nag leen ko yóbbee mooy dañoo jàng téere philosophie yi ak seeni xalaat ñu dem nag ba jiital xel nag ci toxal ci dégg pas-pasu islaam moo tax doon nañ ak natt bu ci pas-pasu jullit ñi réer laate kon ñooñu ñooy al muxtasilatu i sëñ bi wax ci wala daali ne ñoom aw nit la ñoo xam ne nii yàlla da leen a mooy la yoonu jub bi ñu tegu ci yoonu réer bi daal de kàll muxtasila joxe exemple nekke muxtasila yi dañoo weddi dogal waaw ba noppi nag jam nañ saxaaba yu bari bari tuumal saxaaba yu bari bari rawatina ci waqaatul jamal ñoom de dañoo sukkandikoo seen xel jiital xel ci toxal ci masailul xaqaayid yi boroom xam-xam yi nag wuute nañ ci def leen ay yëfar am na ñu wax ne ay yëfar lañu am na ñu wax ne du ay yëfar kon al muxtasila gis nga ko noonu la ñooñu sëñ bi nee na kal muxtasila ñu mel ne muxtasila yi kon ñooy ñooy al muxtasila mu teg ci nag wala jabariya wala jabariyati wala xadariyati kon sëñ bi nee na wala daali na hum qawmun adallahum allahu an tariq al hidayati ila tariqi dalalati ñoom aw nit la ñoo xam ne yàlla moo leen réeral ñu may yoonu ñu ba tegu ci yoonu réer wa nekkal nekki muxtasilati yi waaye wal jabriyati al jabriyati nag ñoom ñooy ñi topp jaamu ibnu safwaan mi nga xam ne salam ibnu ahwas buurub xalasaan moo ko rey ci atum téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñett ci gàddaay gi boo demee ci sarawoon xaqida at taxawiya da nga ko fekk
lu tax ñu tudd leen aljabariyati ñoom kat dañ leen a tuddee aljabariya ndax ñoom dañuy wax ne jaam bi daal dañ koo ŋa ci ay jëfam nga xam ne muy jëfar force la amul choix kii def dëgg mooy yàlla moo ŋa jaamam yi ci gëm yàlla waaye moo leen ŋa ci wedd yàlla ñoom la ñu wooyee aljabariya nga xam daal neen jaam bi daal moom dañ ko obligé dañ ko kii waaye moom daal amul choix dafa mel ne ngelaw rek dafa mel ne nu ko rek fu ne la ko ngelaw li yóbbee moo tax moom bis penc ba bisub rek daal bu gëmee yàlla ci xolam rek loolu doy na ko lépp lu mën a def ci bàkkaar ak mooy yàlla ba ci bokkaale yàlla loolu moom amul jafe-jafe ku bokkaale yàlla sax li feek moom nangu na yàlla am na rek kooku ko gëm la ñii ñooy aljabaritul alxulaa kon ñoom dañoo dàqa régale ëllëg bis penc ba ku xam yàlla mucc ku wedd yàlla alko ñoom nag seen yoon woowu la ci gën a bon moo dañoo dem ba àgg ci ne sax di wane ne yàlla moom day tooñ subhaanahu wa taala maa yaquluna xulwan kabir kon ñooñu ñooy aljabariya ñoom nag dañoo am ay taawilaat yu bon a bon surtout ci aaye alxuraan yi am nañ ay subahaat yu doy waar ay lënt lu indi ci diine ji ñooy al jabariya ñoom nag ñu doy waar lañ kon sëñ bi ñoom la juñe fii ci warab daalin ñoom aljabariya bu dee alqadariya li sëñ bi wax ne hum qawmun adallahumullah an tariqa alhidayati ila tariqa dalalati kal muxtasilati wal jabariyati wal qadarati mooy warab daalin gi bi mu koy reeral ci Majmuhun Nurayni ba ci tuddee tamit alqadariya ñoom tamit ci furuqu daal lañ bokk alqadariya nag ñoom ak kuréel lañ ko xam ne ci biir islam dañuy dàq kàttanu yàlla di wax ne daal yàlla bindal jëfi jaam yi jaam bi moo bind jëfam yi muy def ci boppam ñaan yàlla balaa xam dara faaw loolu lay am ba nopp yàlla soog ko xam ñoom nag mi ngi feeñee ci albasra ca iraq ci mujjantaluk saxaaba yi ginnaaw asr xulafa ar-rashidin baxada asri al-xulafa ar-rashidin ñenn ñi saxaaba yi ñi ci mujj ñoom dañoo dañ ci ñoom nga Abdullah ibnu Umar ak Jaabir ibnu Abdullahi ak Abi Hurayra ak ibnu Abbas ak Anas ibnu Malik ak Abdullahi ibnu Abi Awfa ak Uqbata ibnu Habir ak ñamaas ak ñoom ko jëkk a woote nag ku Basra la dëkkoon ci Iraq ñu koy wooye Sansawi wala Sawsan ibnu Yunus al Aswari nasaraan la woon ginnaaw ga mu tuub ginnaaw ga mu dellu ci nasaraan ginnaaw gi mu feeñal loolu njëkk a woote alqadariya Xaylaan ibnu Muslim ad Damasqi jël ko ci moom Mahbat al Jahani mooy itam jël ko ci moom Mahbat boobu moom moo njëkk a feeñal alqadariya Mahbat boobu sax Xajjaaj ibnu Yusuf as-Saqafi moo ko rey ci atum juróom-ñetti fukki at ci gàddaay gi bu dee Xaylaan mii moom itam ad Damasqi yu moom Hisaam ibnu Abdul Malik moo ko rey ca Dimasq kon Basra ka ci njëkk a woote alqadariya mooy Mahbat al Jahani yi
ñoom nag gis nga mooy li ma wax rek dañoo dàq dogal daal lañ dàq. yonent bi nag daanañu moytu ko ci xadar yi ndax am na xadis boo xam ne Abu Daawud moo ko nettali jëlee ko ci Abdullah ibn Umar mu jëlee ko ci yonent mu ne alxadaritu majuusu haatil umma ñoom ñooy majuusu xeet wi buñ feebaree bu la leen seeti in maridoo falaa tuxaduhum wa in maatoo falaa tashaduhum buñ faatoo bu leen teewe mu ne xadisun xasanun bu ko dem ci saxiixu Abi Daawuda danga ko fekk. kon ñii ñooy alxadariya nag ñaari xaaj la am na ñoo xam ne dañoo weddi xam-xamum yàlla ñooy lañu wooye xulaatul xadaratil ula ñu ci des nag mooy ñi ne yàlla bindul jëfi jaam yi loolu mooy li ëpp ci muhsamul xadariya. alxadariya nag mat na ñaar fukki kuréel. alwaasiliya ci la bokk al umriya ci la bokk al hadaliya ci la bokk al nisaabiya ci la bokk al mardariya ci la bokk al mahmariya ci la bokk al samamiyatu ci la bokk al jahisiya ci la bokk al xayaatiya ci la bokk al sahamiya ci la bokk ashaabu saali xubba ci la bokk al marisiya ci la bokk al kahbiya ci la bokk al jabaitu ci la bokk al bahsamiya ci la bokk nga xam ne ñu ngi koy askan la ci abi al mansubatu ila abi hasim ibnul jabai lii ku dem ci al firq bayn al firaq ci Abdul Xaaxir al Bagdaadi yi passe 44 da nga ko fa fekk. kon ñii ñooy alxadariya ñii ñooy al muxtasiliya ñii ñooy al jabariya yi sëñ bi di tudd ca Majmahun Nurayni naan wala daalina ay wala zaahiliin wa hum xawmun adallahum allahu an tariqi al hidaayati ila tariqi dalalati kal muxtasilati wal jabariyati wal xadariyati. kon mën nañoo yem fii ba suba ñu ñëw ak yéen ci li des ci Majmahun Nurayni li sëñ bi indi ci faatihatul kitaab wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.